acca asalaamaaleykum mbokku internetu Jokko TV maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen ziar di leen wax nag tey nag nee naa leen xew-xew bu rëy dafa am fii nga xamante ni mooy ca Médina ci stade bi nee naa leen nag tey ku bëgg a xool li nga xamante ni mooy ambiance artistes yi nga xamante ni tarkaal la nee naa leen tey dañoo woote li nga xamante ni mooy match ci diggante puis ji ak ki nga xamante ne mooy Padros Mbaye Dogo Mbaye nee naa leen tey nag ñooy football fi nga xamante ne mooy ci stade bi ba tax na rek tey damay daal di dox nànk rek daal di xool gars yi naka lañ daal di faral ak kan mooy jël gi nga xamante ne mooy daal di final bi acca ñu dem sama cameraman ñu daal di wéyal lépp ñu daal di xool ngeen di si daal di ànd ak ki nga xamante ne mooy waa Jokko TV acca ñu dem let's go topp leen ma bu ñu ko soxlaa yombale leen ko ba ñu am ko parce que ñoom ñoo taxoon ñu sonn ko pour defar ko donc fii gaa seen terrain la même bu amul paiement sax ngeen soxla ñëw leen ngeen football donc le directeur est là donc Amsata dama bëggoon recommander la ak ñoom parce que vraiment man dama leen a naw quoi dañu am fayda seen bopp te gis naa ne ñoom ñu gëm seen bopp la ñu donc lu mu métti métti ñoom bu ñu soxlaa fexele lu mu gën a oyof defal leen ko parce que pour ñu gëm ne ñoom ñoo moom terrain bi. merci si accueil bi ñun déjà moom boo ñëwee dalal nañu première journée bi. donc gars yi def déplacement bi benn tournoi la boo xamante ne bii mooy deuxième édition bi di regrouper artistes yi mbalaxmaan yi comédiens yi génération 2002 ñoom Henri Camara maanaam ñëpp ñu gis si seen bopp quoi Modou Lo ñoom ñëpp bien sûr donc tey ñu def déplacement bi uniquement Médina dañu ne sax demi-finale bi tey la fii mais finale bi incha allah fii lañ koy defee tamit quoi. de toute façon c'est une fierté de voir les célébrités venir à la Médina loolu rek doy na satisfaction donc loolu bu ñu ci mënoon def sax ñoo ciy defaat donc du courage on est avec vous. donc dañuy dem si terrain bi nga joxe coup d'envoi bi voilà premier match. Policier Bamba Fall askan wi ñoo la bëgg askan wi Médina ñoo la Henri ñu ngi lay bëgg bu baax. waaw ça va maa ngi waaw yaa ngi si jàmm. waaw ça va maa ngi. tey da ngaa ñëwoon ci li nga xamante ne mooy match bi. waaw bon comme ni mu koy faral di defee ah donc comme tey demi-finale yi la dañuy ñëw pour neexal ko rek j'espère ñooy gagné léegi dem final. waaw ñaata bii nga ñu war a dugalal. non tey benn rek. waaw benn rek baax na. benn ndaw na de. non bàyyi ma commencé si benn rek. fan nga nekkoon. man maa ngi fii maa ngi Dakar depuis ñibbisi naa depuis 4 ans voilà donc maa ngi sama coin quoi. yaa ngi sa coin. mais Henri gars yi gisuñu la sax si yéen ñii lu ñu lay gis daal bëriwul daal maanaam. waaw dëgg la xam nga ku nekk dafa am yàlla nu mu la bindee. donc man je suis quelqu'un koo xamante ne dama timide ba pare calme nekk sama coin quoi mais taxul temps en temps ma génn xam nga rek nit yi gis ma quoi donc genre événement yi tamit daf may permettre pour gars yi ñi nga xamante ne sama fans yi nga xam ne ay at duñ ma gis waaw pour ñu mun ma gis quoi waaw. non Henri mënuñu koo gis fenn mu làqatu daal nekk si coin am daal. waaw donc di leen wax rek bon man maa ngi fii maa ngi si jàmm donc voilà comme lu may wax rek genre événement yi day tax képp ki nga xam ne gëj nga ma gis boo ñëwee fii di nga ma gis quoi donc di ñaan yàlla dem final comme ça mu gën a neex voilà. incha allah ok jaajëfal bu baax a baax. lii dafa am solo donc waa surtout di nuyu waa PNJ donc lii da ñëw fii terrain Jaraaf. ànd ceeg monsieur le maire nga xam ne moom il est toujours disponible monsieur Bamba Fall di suma xarit di suñu maire aussi di nuyu waa Médina ñëpp ak li ko wër Gueule Tapée Fass donc waa corniche bi centenaire Gibraltar tout ça et cetera donc waaw mais lii dafa am solo parce que nag boo wootee ay nit ngay xaar donc boo demee ci yeneen ñu mel nii ay nit ngay fekk ay nit ñooy woote ñu ñëpp seen daan nu di xaar le 20 mai c'est bientôt léegi soreetul samedi prochain da gars yi teel a ñëw teel a génn mais nañ indaale ay carax jigéen ñi dañ bëgg ay talon nañ indaale ay carax kon su ma ko waxee du neex di def naa ci ko def ci code sama digganteeg Mame Ndiaye Savon waaw loolu waaw bon waaw mais loolu dama bi may way moo tax am nga loo gis rek bu naturel dafay baax donc dafa naturel ma way ko comme ça ni xalaatuma ci woon lii moom xalaatu ci woon lii suñu borom ma def loolu Mame Ndiaye sama doom la sama xarit la
Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon ma ñamal suuti nga ne. le 20 mai incha allah laa si ñamal le 20 mai ci Grand Théâtre rek le 20 mai rek. da amul wax le 20 mai rek Grand Théâtre ba le 20 mai rek bàyyi li nga def. te bis mariage mi nga xamante ne nii moo nu teree dof waaye ñu seet si tamit ku riis ku diñ ci boppam ku bëgg jeunesse su Médina te ban ko woowee it pour seet si ko gàntaluñu moom mi nga xamante ne mooy magu Kéba di bàyyi jeunesse bi ban ko waxee dañuy programme le 20 mai tegu ci baat kon moom yàlla na jàmmam yàgg Médina la ñuy recruter woo leen ñu ñëw kenn moom sama waa ji moo riis maa ngi ci réew mi jàpp sama ñàmbur lu waaye wax dugguma ci maandu laa woote ah non fi mu nekk nii waa xam nga démb seeti naa Lati Diop déggen baay Dior Demba déggen baay Kourak Falek déggen ca Parcelles waali mi nga xamante ne kenn du moom waaye bu bàyyam wootee nag muy sunu patron man mi nga xam ne Kéba Seck ni ma mel moo ma ko def ku baax ci réew mi bu ma bëggee yàlla ak Lati Diop déggen baay moo tax maa ngi moom ñu yàgg lool nag dara ñaawul ñuy waaj la 20 mu dajale ay nitu démbam ay nitu barki démbam boole leen ci bis bi ñu ànd ceeg nag ku gore maa law be Samba Kuli ma ca seng ndaat jéeri ngoone mu baax mi ci réew mi di xale bu ndaw nag mbokkum yaay Assou Mbaye mbokkum yaay Kumba Diop yëkkati matériel bu bari def ci ay millions teg ne ko kaay liggéey ba nu ñëwee ñun waa Kër Band jéeri ngoone yaatal ñu dooleel ñu bu ko neexoon ne ma mbiram lay def ndax am na ay éléments am na ñu mën a liggéeyal waaye daa jël Kër Band ak jéeri production ñu bokk nday ak baay ñuy waaj la 20 nag Esplanade Grand Théâtre bu keroog di ngeen gis ambiance di ngeen gis spectacle di ngeen gis son et lumière waaye yaa wëy ni bi di ngeen dégg mu wëy nit ñi dañuy baal si Kéba waaye xamuñu ko li mu def ci diggi dëkk bi répété ko li mu def ci diggi dëkk bi toog ko studio bu nu yeggee ca Grand Théâtre ba bu boobaa ngeen xam ne Cheikh Seck kay baayam Thione Seck la bokkal nday ak baay Mapenda la bokkal nday ak baay Ousmane la bokkal nday ak baay Assane la bokkal benn baay waaye mooy baayu xale yi mooy baayu Waali di bàyyi Mandiaye di bàyyi Bambali Seck kenn du moom sama waa ji di ngeen dégg son di ngeen dégg lumière waaye di ngeen dégg wëy dëgg nag bu keroog géwéle danañ sànjaafu waaye kenn du sama waa ji jéeri ngoone jéeri production mbokkum yaay Mami Mbaye mu baax mi ci réew mi Assou Mbaye borom siwis léegi damaa ñëw gaynde fekk la fa nga def fa lu doy waar ma lay laaj ba xam baa xam nga ni dëgg neex programme boobu ngay wàcc ba loolu nga fa naroon ni nga defoon ca gaynde yaa ngi koy wàcc ca programme ba ndax yow nit fekk la gaynde rek dootoo xàmmee kenn ndéygay daal sa xeetu ambiance sa xeetu bandi bandul daa ba dama ko bëgg ndax xam nga ne bu nu bandi bandoo dafay neex ci kaw chaîne boo jongoma dëgg taxaw ree suuri daal di jong ñu xam ne nit jëlal ma ko xale bi xam nga dafa jongoma 4G moo jëlal ma ko xaw ba suur man dama ko bëgg non bu ngeen ñëwee nag la 20 incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dañuy ñaan yàlla gudd fan ak wér commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim àggali ko alhamdulilahi rabbil alamin xam nga buñ ne lu ñu gis ne guléet li olof Njaay ne loo bañ mu ñëw bu ko wutal bis waaye ñun am nañu bis te ci kàttanu yàlla bu nu yàlla mayee gudd fan ak wér xel mu sell xel mu dal te kenn bañ a manqué bu nu accès le 20 ngeen xam ne dëgg liggéey nañu li may waaj nag bari na maa ngi ak samay groupe ñi nga xam ne dama yàgg ak ñoom ci Kéba Seck ku ci mel ni Caba ku ci mel ni Maam Lumbe xale yu góor yi dooleel ñu nag ñoom Riis Baba Ñaam mi nga xam ne sañ-sañ mooy maamam nee naa la loo bëgg a gis ci spectacle boo ñëwee ci bitu Rasi Diop déggen baay Dior Demba déggen baay Kourak Faale déggen Faramarine bu Riis bi nga xam ne Kéba moo mën a wëy xale yi juumuñu de liñ ko naan pas un talent waaye moo mën a wëy des fois ma xool ko ba jooy du lu ma tricher non koo liggéeyal fukki at du 10 jours du 10 semaines waaye aka moo ñu cërale aka moo ñu xam aka moo ñu teg place Mariasine aka bëgg nitu démbam bu la 20 bu ngeen ñëwee yal na nu yàlla may jàmm fekkee talte man. amiin fekkee lépp Ndeye Gueye dama la bëggoon poser benn question laaj la sa digganteeg Ndeye Gueye nan la. luy problème bi waaw sama yaay jooju nag Gueye ma saari penda naar ma maa di penda naar sama séeréer bu rafet bi kooku Libi Gueye la ñuy woowee baayam kenn du moom sama waa ji yaaja la ñuy jooy to noppeeguñu muy ajaratu puy mi nga xamante ne baax rek la def sama mag ji nga xamante ne moo nu dalal bu nu bëggee fecc ñun Ndeye Gueye moo tax bu la lekkee olom na ko gërëmee tooy bu nu demee bay samp suñu bopp di fecc dëggal suñu bopp àddina bëgguñu dañ koo xool ci moom dañ koy ñaanal jàmm gudd fan ak wér sutura àdduna ak àllaaxira yàlla jubóole ko borom këram may ko li muy séntu ci sëyam yàlla na ko ci yàlla defaral te ba tey ñaawul lenn moo ma neex ci moom amaana musuma koo wax nit di ko dégg Ndeye Gueye mooy seul artiste du jëw du leb
barki Seydina Mohamed man kenn fayul sama kër kenn dundaluma ku dul kii rabbi sama waati Ndeye Gueye mooy seul artiste du jëw du leb ñaar yi moo nekk ci moom nit nag àddina am na fu muy toll wax ji day bari waaye moom ñaari rek laa ko nawee du jëw du leb aka moo baax taaliba Allah ji baara bi yal na ko yàlla defal jàmm sama mag ji kenn du moom. kii mooy capitaine bi wax la nag. waaw ah. waaw merci ah. waaw match bi dafa xawoon compliqué quoi xam nga c'était un peu compliqué au début parce que dañu bëggoon satisfaire ñenn ñi pour ñu mën a jouer tout ça mais voilà donc tey ñii ay boy lañu quoi te dañuy daw foog ñu dugal ay seeni ay morom mais voilà donc comme fête la te c'est quelque chose bi nga xam ne ça fait vivre à tout le monde waaw ñëpp a kontaan ñëpp a bég ñu mën a participer ci tournoi PNG waaw di kontaan ci participation bi. waaw initiative bu rafet la initiative bi nga xam ne day boole nit ñi quoi day boole nit ñi day rassembler nit ñi xam nga te tournoi yi genre waru fi di fi gëj quoi voilà waru fi di fi gëj. li genre fête yi rek mooy waral loolu parce que xam nga ñi nga xam ne tey mënuñu la gis. ak yenn fans yi nga xam ne dañ lañ bëggee te xamoo leen donc si genre tournoi yi si ngay mën a ñëw di leen bëggee daal voilà. waaw man xam nga rek xam nga dëkk bi moom dëkk ñëpp la quoi donc waaw Sénégal dëkk teranga la donc voilà lu ñuy ñaan rek mooy jàmm quoi parce que am na ci ay maam ñi nga xam ne ñoo fi tëdd. voilà ci ñi ay maam ñi nga xam ne actuellement ñoom noo fi nekk donc dañuy war a jël dëkk bi moom waaw jàmm rek ñoo mën nañu. waaw mais Dogo naka ngeen dundee li nga xamante ni mooy défaite bi ndax Dogo li ñu gis keroog ak li ñu gis kay tey doy na waar daal doy na waar Dogo la dal. waaw xam nga ñëw nañu nag football nañu def nañ lépp lu ñu war a def gagné nañ ñu nangu nañu ko quoi mais football bi ñu football ci quart de finale bi moo gën a. ñàkk niveau sax que football bi ñu football tey la gën a am niveau c'est-à-dire que am nañu équipe football nañu football bu rafet ni ñu footballee ci quart de finale bi ni ñu football tey moo ko gën a metti foofu mais football dafa am ay logique quoi léegi logique yooyu arbitre da ciy bokk arbitre bi nag moo yàq suñu moral quoi ci premier mi-temps bi léegi nag moral boobu noonu mentalement après dafay jouer ci bopp joueurs yi ñun ay occasion yu bari yoo xamante ni dañ ko am pour war ko saisir pour dugal ko arbitre bi bu ko bloqué duñu ko gagné léegi nag ñoom bu ñu amee occasion yooyu arbitre bi da leen di may faveur pour ñu dem gagner match bi donc ñoom faveur boobu la leen arbitre bi defal ba nga xamee après dafa damm suñu ay moral ñun techniquement ci biir terrain bi ñu ngi football ñu ngi def lépp mais bon gagné nañ ñu nangu nañ ko parce que football arbitre bi ci la bokk. non nangu naa ko mais dama ni la football dafa am ay logique yooyu noonu tey moom la arbitre bi def. te loolu c'est-à-dire que pas bokk nekkul ay logique bokku ci logique football mais football arbitre ci la bokk. gis nga joueur ni muy footballé waaw joueur ni muy footballé noonu la arbitre di footballé arbitre mën na jouer bañ a gis arbitre mën na jouer gis arbitre nag premier mi-temps bi gisul dafa jaay suñu match ñun ñoo dafa faat bien sûr voilà. non fair play la xam nga waa léegi xam nga tey fi mu ne nii verbal moo laay waxee xuloowunu xeexunu kaasunu jàmbatunu defuñu dara d'accord 5-0 la nu dóor man am naa gardien am naa équipe c'est-à-dire que équipe bi ngay soxla ci biir terrain am naa ko lépp ñun match bi boo xoolee 90 possession de balle ñun ñoo ko gagné non ëpp nañu compétition ñun ñu yore fi ñëpp pratiquement ay joueurs lañu possession de balle ci biir terrain bi gis nga ñun ñoo koy dominer ñun ñoo dominer match bi yëpp ñoo yore balle bi mais arbitre bi yàq non en tout cas daal waaw. waaw wax na waaw du match xam nga du match nag d'une part mën nañu waaw d'une part xam nga il faut ma sànni leen xeer quoi il faut ma sànni leen xeer bi ma leen di sànni mooy que xamoon nañu du match parce que boo indee sa arbitre jox ko coup de sifflet ni ko kaay taxaw ci biir terrain bi lu am yow lay faral moo tax mu ñun loolu du match waaw loolu non PNG ñoom seen yoon nekku ci mais ñoom football nañu gagné nañu aussi nangu nañu ko waaw.
non Djeba dama ko mën PNG dama leen a mën mais attends est-ce que xam ngeen benn affaire tournoi bi Djeba moo fa gën a baax équipe non amul góolam sax baax na tournoi bi Djeba moo fi gën a baax équipe mais le problème mooy fair play la gagné nañ leen après jeex na initiative bu rafet ba ilaa yow mi diin ñu man maa ngi ci biir initiative bi dama ci nekk intérieurement ak extérieurement waaw xam nga PNG def nañ ñun dañuy ñaan def beneen boo xamante ni que day nekk ci beneen level quoi parce que métier bi ñu nekk kenn ku ci ne am nga sañ-sañu def c'est-à-dire que def mooy li nga war a def bari na defal ci côté bi kii def ci côté bi keneen ki def ci côté beneen non mais lii dafa rafet tey les célébrités yi nekk Sénégal yëpp ñu ngi partager ensemble à travers ci biir ci affaire bi nga xam ne moom mooy Ligue des Stars bi quoi. nanu conscient quoi waaw ñëpp conscient lii defar sa réew nekkul ci loxo nit sa loxo la nekk donc yow da nga conscient boobu nag mooy que bu yàq jotee bul bokk ci ñiy yàq bu defar jotee non bokkal ci ñiy defar waaw parce que loolu moo yor réew. sa diggante ak Boubacar Diallo lan moo nekk si seen diggante yi ñaar ndax dama gis daal tarkalla man dama lay suivre damay gis say esthétique damay gis say bagage moom ngay laal PP moom ngay esthétique dogo daal dañ ko waxtaanee dogo. kooku dama ko bëgg. kooku sama grand frère la kooku sama papa la sama mentor la sama lépp la xam nga profil dafa am lu muy signifié c'est-à-dire que profil mooy li nekk ci nit ki rek loolu mooy reflet ci yow bu ma xoolee sa profil la ma fa fekk kooku laa lay xoolee d'accord donc Boubacar Diallo bu ngeen ma xoolee loo ngeen gis ci moom rek xool leen ko ci man parce que mooy suma profil moom laa bëgg donc moom moo dee sama biir xol. loolu foor na dañoo bokk gi ñu bëgg loolu foor na